5900 millions kilomètres digganteem ak jant bi te lii dafa mel ni mbelentaan bu dugg ci Grand Théâtre kenn du ko yëg sax moom benn atam ku judd foofu tey ak ku judd fii tey kële bu amee benn at mooy kii am na ñaar téeméeri at ak ñeent fukki at ak juróom-ñaar 247 ans moom benn guddi benn atam pour mun a wër jant bi ba dellu fi mu jóge woon xanazil mulkal malakuti kon wallay li giñ naa doole bi ma def li ma làq yépp doomu aadama ak ñaari tànkam toll ci kaw suuf si di xam poids am altitude bi vitesse am na weer amul weer atmosphère lu fa nekk am na oxygène am na hydrogène am na nitrogène am na nangam doomu aadama ak ñaari tànkam nekk ci kaw suuf ngir maqaamay Seydina Muhammad ma may ko loola. bu fekkee yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo yu am solo rek lañuy def kon abonné wu gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu dugal rek nga am ko ci YouTube directement wasalaam. boo seetee wàllu Casamance da nga gis benn biddiw wuñ de Chihra al Yamaniya nga gis beneen wàllu gànnaar mooy Chihra Achamiya mooy bi yàlla tudd ci sourate Najm wa rabbu Chihra mooy boromu Chihra bi leen yéem moom boo xaajoon jant bi ay yoon benn dogit la ci moom te planète yëpp boo leen sànnewoon ci biir jant bi day mel ni dërëm boo sànni ci biir océan bi yow mi ko sànni yow rek yaa ko yëg huwal jabbaar wa huwal qahhaar te biddiw bi ngay gis wàllu Casamance fii muy Chihra al Yamani suñu digganteeg moom mooy 8,7 ci ay années lumière te bëtan ko ni di ko gis saa nga jël télescope saa nga jël ay jumelles bi faree wàllu gànnaar di Chihra Achamiya suñu digganteeg moom 11 ans la fukki at ak benn ci atu lumière am na biddiw bu ñëw moo mujj ci système solaire bi muy Boloton ñi ko tudde ci arab baluutu moom tegal 0 nga tegal 0 nga teg 9 nga teg 5 ci ay millions kilomètres digganteem ak jant bi 5900 millions kilomètres digganteem ak jant bi te lii dafa mel ni mbelentaan bu dugg ci Grand Théâtre kenn du ko yëg sax moom benn atam ku judd foofu tey ak ku judd fii tey kële bu amee benn at mooy kii am na ñaar téeméeri at ak ñeent fukki at ak juróom-ñaar 247 ans moom benn guddi benn atam pour mun a wër jant